waaw am na benn xale boo xam ne. dañ ko fi andi woon. waaw ñu ne dafa am benn magam bu jigéen bu mu dëkkal. magam bu jigéen bi di am ci benn waay bu mu koy xirtal di ko fa yónni añ ak yenn yónni ni ba waa ji ëmbal ko. waaw voilà xale bi mineur la suma juumul. mineur la waaw. ma mel na lu ca xewaat. am na lu ca xew parce que mbir ma topp nañ ko. ba yebal nañ fa ki nga xam ne moo di Matar. bi mu demee kañ ni mooy magam. du magam. ah bon bokkuñu dara. woo naa ndaw si ni ko xale bi loo bokk ak moom mun ma dañoo bokk koñ rek man ko bokk koñ rek loo def ba indi ko Ndakaaru mun ma awma la may wax sama jëkkër laay xaar soo leen amee loo ne ni wax ngeen indi fi yóbbante fi reporter ma yabal fi Matar waaye Matar jëliwu fa dara waaye ka ko jëloon di ko liggéey kam ko jox ndaw si da koo jël jox ko benn femme mu koy liggéeyal ka mu doon liggéeyal jokkoo nañu bañ interviewé ko waaye ka nga xam ne moom mooy ni magam la nanguwut a wax yabal fi reporter yabal nañ fa reporter waaye waxul li tax waxul nag moom moo ko xam am na ci droit. waaye ka nga xam ne moom la xale ba doon liggéeyal. ci boppam. mu daan fay xale bi 15000. mu jël xalem bi 15000 yi di ko jox soi-disant magam boobu noonu. soi-disant magam boobu noonu moom moo wax déglu ko. ayca. man la nekkal. mais nekk bi mu nekk ak man yëpp man dama am jànk bi muy bàyyi ci vacances yi magam ne ma xaar ma jox la xale bi mu ñëw di la wéttaliwaale ma ne ko fekk sama xarit la doon liggéeyal mu bàyyi fa mu ne ma léegi na ñëw mu lay wéttaliwaale ma ne ko waa baax na studio laa yor néeg saal waañ ak douche bu xëyee day bale ma topp ci ginnaawam ménage lekkuma lu mu lekkul heure bu sama jëkkër indee sax moom mooy njëkk lekk ba pare man ma lekk ndax boo waxee mu ne la dafa nekk en état lii nii xale man nag leen rek laa ciy wax lim ne man maa koy liggéeyloo man bi muy ñëw ci man xaw ma sax dafa nekk en état après laa gis ni mu commencé demee noonu ki ma ko jox ma woo ko ma ne ko yow mu ne ma ne ko kii dafa mel dafa nekk mu ne ma waa dafa nekk en état de mais man sax looloo taxoon ma téye ko ndax gisoon naa ni xam nga dafa doon toog di jooy di lii ma jël ko téye ko moo tax ma xam naa ni yow nit ku baax nga mën nga def ak ku nekk loolu moo tax ma may dem tamit bëggoon naa ko yóbbaale mais dama xam ne fi mu nekk dafa sore loolu moo tax mënu ma ko yóbbaale ma indi di la bàyyi la ko pour yow nga kii ko bu dee nag dafa nekkoon noonu naa koy maa koy liggéeyloo man liggéeyloo ma ko ndax koñ bi yëpp bu la neexee dama nga dem def enquête ci koñ bi du ma lekk lu mu lekkul bu ma bale moom sant naa ko ndax bale mën naa taxaw mu bale bu balee man maay topp ci ginnaaw ménage topp raxas sama douche defar sama kër ba mu baax ba pare ma bàyyee ko ci biir kër gi dem sama yoon su ma ko bàyyilee foofu dinaa ko fa bàyyi lekk boo xamante ne dama naan ko heure bi bu jotee jëlal lekk bi ni nga tàngal ko ci micro-ondes bi nga lekk naan sa ndox tëdd su ma génnee bu ma ñëwee dama koy fekk mi ngi nelaw su ñëwee man dama koy tooñ sa ne ko wàññi nelaw gi ngay nelaw nii su paree ma ne ko léegi jógal yonenti sewi nag moom mun na koo def nag parce que ku nekk en état tam ba heure boobu noonu ba heure bii tamit mun na def yonenti sewi mais man bu muy ñëw ci man xaw moon dafa nekk en état mais bu ma demee ba gis na dafa nekk en état nag def ma lu dul di ko jàppale loolu moo tax sama téye ko ba heure bii nii jàppale ko moo tax ma téye ko barki Dembo Ndiaye laa dem Dakar jënd ay yére bébé indil ko ak ay kawas indi ko ñëw jox ko ne ko yére yi dama koy denc man xam nga da nga mën a fen nag boo demee nag na nga dem wax ñëpp ni ki man dama laa jëndal ay yére pour sa doom bi ma ne ko yére yaa ngi nii bés booy am doom man instant yi néew ma sax Dakar dama voyagé mais bi may dem dama ne ko yére yaa ngi di ma def fii su fekkee da ngaa nar a am doom sama ginnaaw waxal jëlal caabi bi nga ñëw nga ubbi kër gi nga jël yére yi nga wax sama ngeen yóbbaale ko ngeen hôpital bu ngeen di dem. laa bëggoon leeral daal man su ma ko téye yërmande moo tax ba ma téye ko man su ma téye xale ba heure bi rek yërmande moo tax ma téye ko ma waxaat ko su ma ko téye ba heure bi man yërmande moo tax ma téye ko ndax dama ko yërëmoon ba yërëm naa koo bàyyi man sax daf ma daan wéttali ndax su ma toogee gisuma ko sax man dama koy am na instant dama ko ne ñibbil seen kër ñibbi woon na seen kër sama mag moo ne ma kii sax sanu la demal nga jëli ko mu ñëw ma ne ko damaa xam ne kii sore na fu mu nekk nii te man des fois damay génn bàyyi ko ci kër gi kooku ne ma indi ko rek kii demagul fenn ma dem laajte carnet mi jox ma carnet baa ngi ne ma teg sama kër heure bu waree dem rendez-vous ma ne ko rendez-vous bi heure bii la demal nga dem sa rendez-vous man nag fekkee ma ci boole rek parce que damaa ñëw ñu indi ko ma après par la suite ma dégg ma gis ne dafa nekk en état ma yërëm koo bàyyi mu dem loolu moo ma ci dugaloon. wala laaj mooy xale bi est-ce que xamoon nga ñaata at la am bi nga koy jël. xam nga ni tamit loi bi day bañ liggéeyloo xale boo xam ne xale bu am 12 ans wala 13 ans. man xale bi ba ma koy jël xamoon ñaata at la am bañ ma indilee carnet ci carnet bi ci laa gisee ni te at bi mu am mais man bi ma koy jël xamoon dama gis ni xale bi amul sax carte d'identité. dañ ma ko indil waaw léegi nag man xaw ma ci woon waaw. jaayam ndox laa ko jëlee woon day toog ci garage bi jaay ndox nekkul woon ci lenn man maa dafa xool 1 mois la ma jaayal ndox
sedd bi ñëw rek ma ne ko bàyyil ndax yërëm naa ko ma ne ko bàyyil nga toog ndax biñ ma waxee ne ma si lañ ma wax ne ma dafa nekk en état biñ ma ko waxee nag ci laa ko arrêté loo sax jaay bi ne ko léegi ñëwal ñu toog fii ñi nga may wéttali xaw moon sa ñaat ci carnet man ba ma yónnee pour ñu jox ma kan ci carnet laa gisee at yi mu am boobu c'était trop tard mënuma ko bàyyi parce que dem naa na ba ma comme am naa yërmande ci moom dem naa ba commencé koo miin moo tax mënuma dama koy wax sa ne ko yow de boo demee dëkk ba di nga ma wéetal ndax moo may wéttali sama kër man ak sama jëkkër donc ñun ñoo fa nekk moom moo ñu ñetteel moom moo may wéttali. téléphone waxoon nga ma ni dañ ko violé kan moo la wax ni dañ ko violé ci commencement bi. man nag viol bi nag Ndoye Bane boobu moom man dese na maa leer xam naa ne moom dañ ko violé mais man xaw ma ci dara parce que man biñ koy indi ci man xaw ma woon ba mu ñëwee ba ci man nag ci laa yëg li xew viol bi moom xanaa magam ngay woo rek moom moo la mën a expliquer affaire bi nan la demee. mais li ma jaaxal mooy ki nga ma jox numéro nii kooku magam la mbokkam la dëggantaan ou bien bokkuñu dara parce que maa ngi wax ak moom téléphone mais dafa mel ni dañu moom moo ko indi Dakar mais waxul ni ñoom ñaar ñoo bokk dañu ñoom ñaar dañoo bokk koñ. man xaw ma nag de parce que man daal magam laa ci xamoon daal mais après nag par la suite nag laa dégg ni moo tax sax man ma téye ko sama kër parce que man magam laa yaakaar ndax dañ ma ne magam la ñoo bokk ndeeg mais après nag laa xam ne du nekkul bokkuñu ndeeg bàyyi daal man après laa xam loolu noonu yëpp moo tax ma gën a téye xale bi sama kër ndax yërëmande moo tax ma téye ko man waaw mais daal début bi daal dañ ma ne woon magam la mais après par la suite xam nga rek explication si la ma expliqué ne du magam xaw ma dañoo bokkoon mu indi woon ko fii pour mu téyel ko doom loolu daal lañ ma expliqué daal après. d'accord est-ce que mën naa xam ñaata nga doon fay xale bi ak soo ko daan fay ndax xale bi nga ko doon jox ou bien soi-disant magam bi moom nga ko daan jox. man 15000 laa ko daan jox 15000 laa ko daan fay te magam laa ko daan jox. soo ko juróon mu am 13 ans yàlla tere ñaanal mu la ko mu ëmb doo ko jaayloo ndox parce que nee nga da nga ko doon jaayloo ndox ak da doon liggéey xale 13 ans ëmb ñu violé ko yow bi nee la dañ koo violé waroon nga cee génn daw bi mu ëmbee nga xam ne lii ëmb viol la waroon ngaa daw après waroo ko woon tamit di ko jaayloo ndox ak di ko liggéeyloo ci biir kër da nga waroon a daw carrément parce que même su fekkee ëppal na 13 ans sax même su fekkee 16 ans la am sax mineur la détournement na mineur la waa ji di def viol ba pare yéen da ngeen a def exploitation da ngeen a exploité xale bi donc loi bi mën na leen a topp ci loolu. waaw baax na loolu moom xamu ko woon ñàkk xam na rek man jaayloo ndox ma ko doon jaayloo 1 mois laa ko jaayloo ndox te da wóorul di jaay dafa dem toog ci biir 1 mois boobu noonu fi mu doon toog foofu laa xamee ni dafa nekk en état parce que dafa daan dem toog lu dégg muy nelaw après ñu wax ma ko ci laa remarqué gis ne kii dafa nekk en état ci laa ko ne bàyyil sax mu bàyyi jaay ma ne ko léegi nañ toog fii nga may wéttali déggoo li ma la même bu fekkee nekk na sama ma koy fekk man liggéey yëpp man maa ko doon def yàlla bu tax moom moo ma ci dugal. Njaay xale bi daal benn xale la bu ñuy jël di ko kalli ki ko jox kii di loon wax du magam bokkuñu dara mooy ki mu dëkkal waaw léegi man xam naa ne li may laaj ak sénégalais yëpp mooy xale bi ana ay mbokkam. waaw loolu mooy problème parce que looloo taxoon ma yabal fa Matar mais Matar jëlewu fa dara waxuñu ko lu leer waxuñu ko dara lu leer. xale bi moom jurul boppam indiwu fi boppam. am na ndey am na baay. voilà léegi ñoom anañu. ñu ngi fii. wala boog ay nijaay ak ay bàjjana xeet googu. non en tout cas ci village yi fii leen dëkk. xale ba ëmb na est-ce que ay mbokkam yëg nañ ni ëmb na. ndaw si nee na dañ ne ko après lay doog a xam ne dañoo violé xale bi ma ne ko est-ce que lu tax porté wu leen plainte ak ñoom seen waxuñu ci daal lu leer waaye kin naan mooy magu xale bi moom. mi ngi fii mi ngi déglu émission bi jëkkëram mi ngi déglu jëkkëram jéem na ma woo démb wax naa ko ni ko soo fekkee da ngeen am loolu ni tontu nous sommes disponibles mais ba léegi dara amuñu ci du leer. gendarmerie yaraax nag ñoo war a jóg régler cas bii. man daal dafa am lu ci tey sama xel mi daal. man comme ni ko gaañ waxee man li nekk sama xel mi yëpp mënu ma ko wax. kon baax na bari nga ci morom. en fait li ci jaxasoo moo bari. ndax femme bii nga xam ne dafa jël xale bi di ko liggéeyloo. 13 ans la am benn côté mën nga koo jam mais beneen côté da nga ko war a remercier. parce que au moins jàppale na ko. jàpp na xale bi jëndal na ko ay yére. waaw. mi ngi tëdd fu baax voilà très bien. côté boobu mu xëy na. li nga wax kay mooy di ko jaayloo ndox ak yooyu. te sax ñu ko gën a doon xale sax ñoo fiy jaay ndox. donte warul.
ki nga xam ne moom moo ko indi fii ne sëram la ba lii dal ko kooku déggoo ko donc munoo wax waa ji nga xam ne nee nañu moo ëmbal mineur bi déggoo ko munoo wax mi ngi fii taxawaalu waaw nañu ko topp ba ci kanam xale bi daal moo ci nar a dee de toute façon mooy xale ba nga xam ne moo ne yaraax mineur ba ban mineur bi sonn nga ci non xam nga étape par étape la mineur bi wax na waaw fa mu doon liggéeyee ka mu doon liggéeyal wax na léegi soi-disant magam boobu nga xam ne dafa moo nanguwul woon a wax ndax jëkkëram moom moo ni koon bul wax na mooy mag ji ne moo ko jëlee dëkk ba waaw ki ko jëlee dëkk ba indi di ko liggéeyloo waaw di ko liggéeyloo ko jañax ci waaj waaw di ko voilà waa ji ëmbal ko waaw waa ji ëmbal koo wax bu ko wax jox ñu déglu ko maa ko jëlee dëkk ba indi ko fii Dakar ndax bu may ñëw fii damaa indi woon leer bu ñu nekk ci Dakar laa ko ne yow de ak fi nga nekk nii Dakar il faut la tête xale yu góor dañoo xoot nopp dañuy naxaate semaine la fi am daal mu commencé miin xale yu góor yi te man waa ji ko ëmbal suñu néeg ñoo jàkkaarloo woon man benn néeg laa fa yoroon ma taseeg moom ma ne ko yow fooy jëm mu ne ma damay jënd omo ma ne ko kan moo la yooni jënd omo mu ne ma Assane mooy waa ji ko ëmbal ndax Assane la tudd à chaque fois dama ko doon wax ne yow deel moytu xale yu góor dañoo xoot nopp chaque fin du mois moom di doon gis règle décembre janvier jëndal naa ko coton février mars avril ba mai ba juin ba juillet muy ñuy waaji kii juillet coton bi utilisé wu ko ndax moom xale laa ko jàppee woon rek mësuma xalaat lii après mu ne ma non du dara te man gisoon naa ne dafa changé doomu jàmbur boo ko yoree mënoo jékki-jékki rek ne ko yow dangaa ëmb ndax ñun ñoo doon fanaan ci biir néeg maag moom ak sama jëkkër ba na néeg laa fa yoroon ñu dem hôpital saa ñu defal ko ma jënd test bi ñu defal ko test mais avant sage-femme bi di wax ne waxul ci kanamam ne sax dafa ëmb man la wax ne kii de xale bi nga indi nii de dafa ëmb sama àdduna bi yëpp ba ma toog nii jóge nañ hôpital ba ñib si moom xamul ne sax dafa ëmb ndax waxuma ko dara te dégguloon sage-femme bu muy wax ne kii dafa ëmb ndax damaa jaaxle doomu jaamoor nga yor ko mu ëmbee sa loxo xaw ma lan laa war a def ak nan laa koy waxee parents yi ak koo xam ne xale bu ndaw la ñëwee sa loxo après ci laa ko laaj yow de fu ñu jógee tey sage-femme bi dafa am lu mu wax mu ne ma lan la wax ma ne ko nee na ma yow dangaa ëmb mu toog jooy ba xolam set mu ne ma laaj ko léegi nag ni nga ma wax kan moo la ëmbal mu ne ma carrément ne Assane moo ma ëmbal te ak Assane ni ma mel ak Assane moomu de ma wax leen Assane am na jabar ba am doom jabaram formation la doon def moom jabar ji bu mu tëjee noonu la def ñibbi dëkk ba moom jabar ji loolu moo indi li yëpp Assane jàppee Sanu nag comme jabaram ndax jour bu ma ko njëkkee viol la Sanu wax de xale bu jigéen bi viol la ma wax ndax nee na moom dafa takkoon bëtam yi mu ne ma un jour Assane moo ma ne kaay nga defaral ma sama néeg dafa teeloon wàcc nee na bu ma commencé di lal mu bëmax ko ci kaw lal bi ne ko takk loxom takk bët yi moom lu muy expliqué de takk bët yi takk loxo yi ak gémmiñ gi nee na mu sëq ak moom mais dañ ko violé jour boobu laa ko yëg moom moo ma ne carrément daf ma violé ma ne ko léegi benn yoon boobu la ko def mu ne ma déedéet ma ne ko ñaari yoon la tëdd ak yow mu ne ma mënatuma koo lim ma ne ko man daal fi ma nekk xamuma ndax ci suuf laa nekk xaw ma ci lan laa nekk yow nga jàpp xale boo xamante ne xale bu xamul dara nga def ko comme sa jabar moo woo Assane Sanu toog ma ne ko yow ñaata yoon nga tëdd ak xale bii Assane sax mënumaa wax ne ñaata yoon la ba ëmb dugg. yow bi nga yoree xale bi mu wax la ni la carrément dañ ko violé lan moo tax demoo woon ci yoon lu tax porté wu leen plainte Assane parce que xale bi mineur la. 13 ans la am xaw ma 14 ans. moom âge yu xale bi moom kenn xamu ko exactement ndax moom yorul kayitu juddoo moom kenn xamul âge bi exactement moom bu mu ëmbee lañ mos a yëg ni sax Assane def ko violé boo fekk na ëmb na ba pare de sama jëkkër nag defoon na tout jour boobu pour ma porter ko plainte ndax dem bëggoon nañ ko porter plainte mais man ba fi ma nekk nii tey bu ma amoon ku ma jàppale man xale bu góor bëgg naa ñu yóbbu ko police ndax man sama xool bi ba léegi seddu ci affaire bi seddu ci sama jëkkër nag bëggoon na ko porter plainte moom dafa xool ne bu ko porter plainte moom sama jëkkër de nee na bu ko porter plainte Sanu mi ëmb na ba pare te moom war nañ koo toppatoo mënul yor jabaram yoraat Sanu en plus te Assane dafa yor jabar yor doom loolu yëpp mu ko ciy xool de
sama nijaay nag sama magu yaay mos na faa ñëw ne lii da ngeen ko waroon yóbbu ci yoon ndax genre yi bu amee Sanu mi dañ koy jël en charge ku góor ko ñu yóbbu ko police yaa ngi comprendre mais moom comme que dafa yor xelu boppam nee na bu ma ko yóbboo police Sanu dootul defal Sanu dara te en plus yor na njaboot bi day torox dugg na fi man loolu moom lay jooy ba léegi ba fi ma nekk nii damay jooy affaire boobu moom bu yoroon jabar lan lay laadee doomu jàmbur ko. Sanu mooy deuxième xale bu ma jëlee dëkk ba indi ko fii mos naa fi indi sama doom baay boo xam ne papam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay kooku nag Assane mos na koo di ko recherche lii bu mu xawee ba ñu dem dëkk ba dañoo fekkoon xale boobu foofu mu ne ma waa diw kan moo ëmbal Sanu ma ne ko Assane la mu ne moom de dafa laa rek mu neex moo tax mu def ko moom mos na maa wax ne yow doo dem ci kaw nga wéeral ma sama yére xale boobu ne ko man saqu mag yow loolu am nga jabar bu lee amee ba ma dem dëkk ba xale boobu moo ma doon expliquer loolu métti na ma àdduna ba àlaaxira te man dama ci amul soutien sama jëkkër moo ma ci waroon soutenir moom nee na bu ko porter plainte Sanu kenn dootu ko yor day ñibbi dëkk ba torox te moom dafa am njaboot dafa war a gérer njabootam ba ma yegee viol moom bëggoon naa ko ñu porter ko plainte mais dama ci amul woon soutien aw ma ci woon benn soutien. gis nga baan lii. bu ñu ko nëppal. nañu situer responsable yi. waa ji nga xam ne moo def lii. na yoon wax ak moom. yaa ngi dégg. ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi indi xale bii. xëy na sax ñoom mënees nañ leen a bañ a toppee lu bari. ndax li ko waa ji def yëguñu ko. xëy na li ñu leen di toppee kay mooy ñàkk ko dénoncer. wala par exemple exploitation de l'enfant comme ni ñuy wax. ma ne su ma nekkoon takk der dinaa leen topp ci complicité. ak exploitation. heureusement ba nekkatoo ko. parce que de un mënoo ñu jox la xale. Baan wax na dëgg. mënoo ñu jox la xale. nga sa néegu xale bu góor bi jàkkaarloo. nga gis mu fay dugg waxoo ko dara. mu ëmb nga xam ni kii yee ko ëmbal te xale bi xale la. nga naan da ngay négocier ak yu kenn xamul. ils sont irresponsables. moom ak jëkkëram parce que su doon seen doom la duñ ko seetaane nii. ñaata at la xale bi am. xale bi entre 13 ans 14 ans. nga ni kenn xamul at yi mu am. ndax kenn gisul kayitu juddu. soo gisee xale bi voilà. yow yaa ngi yor xale xamoo sax at yi mu yor rax ci dolli moom ndaw si moo may wax nee na da koo indi woon pour mu jàppale ko ndax dafa am bébé mais à la fin gis nañ ni xale bi dem na ci ñaari kër di fa liggéey ñu koy fay 15 000 francs te 15 000 francs bi femme bii dund wax moom lañ ko doon jox exploitation mi ngi ci viol mi ngi ci complicité man laa jàpp parce que ñaar jëkkëram moo jëkkëram xam nañ li xew. mais affaire bi chaîne la gis nga booy situé responsable. da nga koy xool ci ñi jur xale bi ba noppi joxe ko. fa la commencé. voilà ndaw si nee na mu dem nañ dëkk ba. wax ko maamam parce que yaay ji dafa xel mi kiiwul. maamam ni nañ bàyyi affaire yi ci suuf. même su ko maamam waxee. ñoom ñi nga xam ne ñoo yor xale bi. ñoom ñoo waroon a bañ loolu topp affaire bi ba fa mbaxana doone benn. ndax su doon seen doom la seen maam wax leen nii leen bàyyi leen mu sedd duñ bàyyi mu sedd nit ki dañuy war a nga dëkk bi njaay am na ay xale yu nekk ci biir kër yi dañ leen di torturer comme ay jaam ñi ngi ci biir kër yi te ñi koy def ñi ngi déglu xalaas jamono jii ku ci bàyyiwul di torturer doomi jàmbur wala ngay def loo doomi jàmbur loo xam ni su doon sa doom doo ko def lu mu yàgg-yàgg dina feeñ ci say doom. bari na jigéen yoo xam ne ñi ngeeg naqaru xol boo xam ne ba ñu doon tuut tànk lañ leen ko def. boo demee dañ naan la sama dëkkandoo ba moom a violé sama nijaay ja sama benn xaritu papa sama benn demi frère yooyu rek nañ leen muñal.